dëppal waaw teg na ñaari gën ya waaw Mame Ndiaye Savon waaw sama xarit bi Mamou Ndaw kay ene time nga woote tubaarikàlla jaaykatu diwi dem leen jaay ne tutu wala géej li nekkoon wax ci réew mi de Mamou Ndaw jël na ko tubaarikàlla dem leen jaay géej barki Sëriñ Bamba Mbàkke yaa ngi jaay ñoom ñoo jaay kon ñoom ñoo jaay waa Kumba Dia Maam Ndaw nga ni lan ene naa ba pare noppalu nii laay def ay yaama lakkal nag keke mu bépp yaa ko dugal ku ne yëpp yow la ko xale jëlee yàlla na sama ak dal nga ni lëmbal bi dama lëmbal ba nagam sa jëkkër lu mu si wax waaw Mamou Ndaw damay fase nii Mame Ndiaye Savon